salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax ziar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu nangul leen lépp loo leen di jaamu yàlla ci barke alxuraanul karim te nangul ñu ko ñu war a dellu si waat ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ doon ànd ci wàllu tabian yi wala yeneen di ci aju certes def na diir bu yàgg ñëwuñu ci mais ak xam ngeen jamono ji ni mu tëddee loolu moom moo tax te comme semaine bi yëpp yaakaar naa wala boog astaghfirullah depuis dimanche yaakaar naa ñu ngi woon ci côté àllu Saalum bi doonul woon possible ci ñun pour ñu enregistrer dara wala yu demee noonu parce que xam naa certes li ngay wuti du la may temps bi ngir nga mën ko def ak aussi tamit booy dem ci àll bi da ngay xam ne ndeysaan réew mi ñëpp nekkuñ ci jàmm daal situation réseau problème réseau bi ñuy dund ak yeneen ñi ci aju yëpp loolu moom moo tax juste ñu fàttale waale leen ne ci lépp lu concerne wàllu tul gi jàppandi na incha allahu taala bu soobee yàlla ñu bàyyi ko xel incha allah suñu jugee ci loolu rek ñëw tuuti ci ay benn tabian ñaar rek ci li ñu fekk incha allahu taala bu soobee yàlla ki ñuy njëkk jël nag moom moo nekk Pape Sarr moom Pape Sarr tabian bi mu am dafa nekk trois bi maanaam suuf la étoile bi nag nekk Otaaridu mu xamee ko noonu moom Pape Sarr bu ko defee nag bu yeboo mu fonk dugub ak mboq ci sarax loolu baax na ci moom du ñàkk yàlla mën na dolli sutura bu baax a baax mën na yokk tamit xéewalam ci barke alxuraanu karim te mu fonk lu ñoo tuddee salaatul faatihi bu ko defee mu xam ne étoile am bi dimanche dafay génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h lundi bi nag mooy incha allahu taala mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn mardi 10h lay génn bu demee day dellu si 17h mercredi bi nag mu ngi génn incha allah bu soobee yàlla mi dara tawut 7h bu demee dafay dellu si 14h jeudi bi incha allahu taala bu soobee yàlla mu ngi génn 11h bu demee 18h lay dellu si vendredi incha allah 8h lay génn bu demee day dellu si 3h samedi bi bu soobee yàlla mi dara tawut midi benn yoon boobu rek lay génn kon moom Pape Sarr mbiram a ngi noonu yàlla na ko yàlla jàppandal mbir yu bari defal ko tawfeex boo defee Christophe moo nekk xadikan moom tabian bi mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox étoile bi nag nekk xamar nekk 6e position ñi seen tabian doon ndox bu ko defee nag moom baax na ci moom muy saraxe diwlin wala guro wala xaal wala soow wala pomme moo xam pomme rouge la wala pomme vert wala sax banaan baax na mu di ko saraxe incha allah bu soobee yàlla mën na ko dolli sutura mën na ko dolli jàmm ci kàttanu yàlla mi nga xam ne moom moo nekk fa'aalun limaa yuriid maanaam mooy def lu ko soob bu ci boole woon nag xam naa di góorgóorlu ci dimbali ko ci wàllu cat yàlla mën na ko defal sutura waaye lu mën a xew rek étoile am bi dimanche mu ngi génn 10h donc bu demee day dellu si 17h lundi bi incha allah day génn bu soobee yàlla 7h bu demee dafay dellu si 14h mardi bi mu ngi génn 11h bu demee 18h lay dellu si mercredi 8h bu demee day dellu si 3h jeudi bi incha allah bu soobee yàlla mi dara tawut moo ngi génn incha allahu taala bu soobee yàlla mu ngi génn 1h benn yoon boobu dong lay génn vendredi bi nag moom mu ngi génn 9h bu demee day dellu 16h samedi bi
mu ngi génn 1 heure incha allah bu soobee yàlla boobu benn yoon boobu léegi xam na bu ñeboo yem foofu rek incha allah bu soobee yàlla ba beneen yoon. yaa àll bi nag lëndëm na de. àll bi xanaa yaa leer léegi àll bi.